jëmee ci bokki jullit yi bokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa ak yoon wi Seydil Muxtaar Serigne Cheikh Mati Lay ñaan suñ borom li ko taxaw ba li mu yéene ci yoon wi suñ borom def ci lu kawe njort mboolem ahfaad Cheikhul Khadim di nuyu bu baax kilifa kër gi di Cheikh Ahmadul Muxtaar di yëkkati ab nuyoo itam di ko jëmale ci bokk yi nga xamante ni ñoo fi teew tey jóge ci kër Cheikhul Khadim muy kër Sëriñ Masamba di ak njaboot goo xamante ni nii fa tabarakallah seen taxawaay ci toolub lislaam bi ci waaru Sëriñ Tuubaa yi ràññiku na bu baax a baax ñu leen di dalal jàmm di leen jottali ab nuyoo bu jóge ci kilifa kër gi di sëriñ Ahmadul Muxtaar muy xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha te ñi ko teewal ci jataay bii di njabootu boppam gi sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Madina sëriñ Moustapha Kane moom soxna tuuti moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak commission culturelle diwaan bi ci njiital sëriñ Moustapha Mbacke Madina sëriñ Moustapha Diop kokki mi ngi nii toog sëriñ Mbacke Lo Mouhamad mi ngi nii toog sëriñ Mbacke Lo Naylul Maram mi ngi nii toog ak mboolem waa commission bépp di yëkkati ab nuyoo di ko jëmee ci bokk yi tedd yi jóge ci kenn ci kër ci sunu kër yooyu yi te ki nekk ci boppu délégation bi di Cheikh Mouhamadul Fadel mu sëriñ Mahmoudan Diobbe ba tey itam sëriñ Mouhamadul May moom sëriñ Abdou Salaam moom Cheikh Massamba ak noonu itam sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Modou Fat Xari moom sëriñ Massamba naka noonu itam sëriñ Maam Samba Mbacke moom sëriñ Mahmoudan naka noonu itam sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mahmoudan naka noonu itam sëriñ Mouhamad Bachir Lo moom sëriñ Malick di waram taxawaay bu ràññiku moom itam ci tool bi fa tabarakallah suñu borom doole dëgëral di nuyu bu baax a baax al oustaz Baba Ndaw di nuyu itam al oustaz Adama Ndaw ak maam Serigne Dia ñu ngi leen di nuyu ci turu kër gi di leen nuyu ci turu njaboot gi di leen sargal bu baax a baax di leen dalal di ñaan suñu borom tànki ñëw yi ak dellu yi anuk suñu borom def aw yiw waaye di yëkkati itam nag kàddu yi njaal ci turu njabootuk lislaam gépp ci jëmm jooj yi nga xamante ne ni lislaam jépp la demal ñun ñëpp noo ko bokk kenn ku nekk ci ñun am na ci taxawaay ak wàccuwaay boo xamante ne ni bu boppam la loolu ñu ngi leen koy jaale bu baax di bokk ak yéen dogal boobu yi nga xam ne moom la suñu borom indi te yàlla li mu waxoon rek la def mooy kullu nafsin saa'iqatul mawt waaye mu doon jëmm joo xamante ni nag bàyyi woon na xel bu baax a baax foofee mu jëm ba tax aw doxinam tegoon na ko ci aw yoon te mooy li maam Thierno Birahim daan wax rek ni àdduna ci ay rëdd rek lay mujj waaye fexeel boole kenn gën a rafet ay rëdd moom fa tabarakallah suñ borom rafetal na ay rëddam ndax li ko waroon ci diine ji li ko waroon ci bokk gi li ko waroon ci réew mi lépp taxawee na ko ba mu mat sëkk mooy dimbali binde fi ndax damay faral di dégg léeg-léeg ci bokki géwél yi ñu daan wax ni bu sëñ Mbàkke Soxna Lo doon ubbi lu bari sëñ Abdou Baax toog ci réew mi ñëpp seen aajo dana faju te loola dara warlu ko lu dul njariñ loon amal nit ñi mos na maa gis itam seen soxna soo xamante ni dafa wax ni këram daa lakk mu doon dégg sëñ Abdou Baaxe ba mu ñëwee ca kër ga fekk sëñ bi génn ci mbedd mi noonu daan doxantu li xaw naa yàgg mais ndaw si nuyu ko ni ko sëñ Abdou Baaxe laa doon laajte mu ni ko loo koy doyee mu ni ko sama néeg daa lakk ma bëggoon ku ma dimbali mais daa làmb poosam daj ci 20 junni jox ko ni ko boo demee dugal ko ci su ma tut nga ñëw ma wan la sëñ Abdou Baaxe këram a ngi nii te néew ko sax may sëñ Abdou Baaxe loola nag lëggéeyal yàlla féetewu ko te noonee la fi nekke woon ba dellu ci boroomam jot mu dellu ñu ngi ñaan suñu boroom teeru ko te teral ko te dëkkal ko ci jannatul firdaws ñi ko wutu ci bopp njaboot gi itam di sëñ Moustapha Aminta yal na ko suñu borom taxawu ba mu àggale liggéey bi fa ko mag ñi doon taxawee bu ko defee jataay bi itam
jataay la boo xamante ne nii commission culturelle bi moo ko sàkkoo nii di ko waajale màggal gi nga xamante ne nii bisub sëñ Touba la doon bis boo xamante ni itam Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko woote këyit muy leetar ba ku sëñ Touba bindaloon doon ko dénk bis bi ak di ko wax ngir mu woote ko waxoon na ni jëmm ji la woowoon ni ko mooy sa seere ba mu ko bindee sëñ Massamba la ko jox mu jàng ko mu jox ko sëñ Modou ni ko denc ko ba mu jot ci 1936 bi Cheikh Moustapha di woote waat màggal moom la wërlu ñu ni ko daa dem ko tey njàmbur mu ni nañ ko dabali fuñ ko fekk nañ ko woo mu wàññi ko bañ demee ba wax ko fañ ko fekk ñu ni Louga lañ ko fekk mu wàññi ko sëñ Makhtar Diop mi moo ko nettali nee na ma bi mu ñëwee ci loora gi woon ci sowub jumaa ji ci bunt bi nee na keroog foofu la sëñ Massamba fanaan aggut këram ndax daa ñëw fekk sëñ Modou Fatou mu ni du dem këram te gisu ko fi la fanaan ba ñu xëyee man maa ko woosi ne sëñ Moussa ni ma mbooloo mëli ca sowub jumaa ji ñu mu doon ma ni ko sëñ Massamba daa ñëw ci guddi mu xaw a guddee mu ni du dem këram te mu ni ko demal wool ma ko nee na ñu ànd ñëw sëñ Modou jàmmanteeg moom laaj ko yoon wi làmb poosam génne ko ni ko këyit wi de ba ma ko borom bi jox yaa ko fekke woon nee na mu liir ko taf ko ci ab jëm taf ko ci dënnam ni ko waaw maa ko fekke woon de sëñ Moussa ni ko seere borom da koy fekke ni ko du at mii la ma waxoon mu ni ko waaw mu ni ko ashrina muharram mu ni ko waaw mu ni kon jot na kon bu fekkente ni nii loola dox na tey ba nu woowaat njaboot ku dëkk ci biir kër googa nu bokk ëtt bi bokk loola di ko dund nu war a waxtaani waat jëmm jooja loolu ab fàttiku la rek ci génération bi nga xamante ni ñooy ñëw ñu xam ni lii ay relation la yoo xamante ne nii dañ ko fee fekkoon te war koo dundal fexe ba dugal ko ci bopp gone yi ñu dund ko te alal xalaf an yasuna asara salaf li war ci ki wuutu mooy mu ñoŋal lim fi fekk te yooyu ay bind la yu am solo yoo xamante ne nii jamono war na koo xam war na ko fàttaliku loolu yi moo tax nu defe ko fii itam ci barab bii di niru lu xat tey barab bu yaatu ndax yaatu gi dañoo bëggoon bokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci seen biiri kër ànd ak nun di dund jataay bi te du ànd ak benn coono moo tax ñu jëloon site cheikhibrafall.com jël itam daaruxudos.org ñu koy jàllale ak site wilaya bi muy ñetti site yooyu ñu koy jàllale ci ñi nga xamante ni ñu ngi jaare ci internet bi waaye ci wàllu rajo yi itam Diso mi ngi koy jël di ko def direct jant bi FM itam mi ngi koy jël di ko def direct Touba Alasar moom itam mi ngi koy jël Sik FM mi ngi koy jël Lamp Fall TV itam mi ngi koy jël te incha allah dana demaat ci média bi pour ñëpp mën koo seetaan waaye noo ko sàkkoo woon nii rek bu ko defee dañuy bàyyi jataay bi ak Serigne Moustapha Diop Alkoki mu ubbil Serigne Moustapha mi war a def waxtaan wi su paree kàddu yi ñu ci war a dolliwaat incha allah mbokk yi teew danañ ko ànd dund dañ ci àndaat ay kàddu yuñ ci sànniwaat loolu lépp ngir dundal jataay bi ak fàttali rek ay bind yoo xamante ne nii fa tabarakallah mag ñi seqoon nañ ko rawatina nag jëmm jooji nga xamante ne nii dund na dund gu sell goo xamante ne nii bu doon piisu perkal la damay naan sol na ko xuus ci géejug deret te dara tisut ca morse ba mu jàll kon war nañu fàttali bu baax a baax fi nga xamante ni foofu la jaaroon kon sëñ Moustapha bismillah fattaahu wahaabu ya rasaqu ya maliki liftah wahab liya warsuqni bi kunil ana dayqi ajil ajilan bil bishri mahmaradin hatta uqima li dinillahi arkana yasiru ju'i li tuba wahmini waqini adal wara waltutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawa bila musharikin li rut mashiku bana ajib wasalli bi rasli min ha sanadi muhammadin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuyu ñëpp di koy njëkke sëñ Fallu moom mi nga xamante ne moo jiite jataay bi nga xamante ne ci kon mooy kilifa gi di seer rek ni nga xamante ne ni la ko sëñ Amadou Ndiaye waxe woon seer ci leen seen sëriñ boobe mu si Abdul Baqi di ñaan suñu boom yokk ay leeram xam naa waxtaan wi kon dëppoo na ndax ginnaaw sëñ Abdul Baqi mi ngi soog a génn na adduna ba noppi mu dajeek ñu tuddee sëñ Masamba way juróom wa bis bi kon yaakaar naa ci kon dëppoo na xam naa bu sëñ Moustapha Mahmadan waxee ba noppi bu defee ab communication waxtaan ba noppi sëñ Bassirou Lo Malick danañ ko
danañ bëgg mu def ab xasida goo xamante ne ci sëñ Massamba tënkalaat ñu li sëñ Moustapha Mahamad doon wax. xam naa sëñ Massamba lañ bëgg a waxtaane yaakaar naa ku neex a waxtaane la ndax suuf yu dëgg la ci la sëñ Mbay Jaxate waxoon naan mbërum saahir ak mbërum tasuuf niroo wu ñu laf bu ñu songoo mbërum saahir ma naa mooy daanu ñaari suuf yu bu ñu songoo ka ëpp ngërëm mooy not ke mam ba bés ko mu jëm suuf fa koy daanu kii moom kon moom ab suuf yi la ci kamil dëgg la ndax koo xamante ne mag ñi neeñu ba leen sëñ bi ci woowee ne ko loo bëgg mu ne ko xanaa deew xam nga kooka kon yitte jee kawe na lool pas-pas ba it ci rëy na ak it ci xam na ne ko it lu ne mën naa am yàlla mi maye mën naa maye lu nekk kon nag buñ ne leen ne sàkkul la gën na màgg moom moomu day ku ñuy wax bay Seex Mbay Dikri nga xam ne ci rek ci moo doon rek sëñ Mbay Longoor moom nett li leen a ma ne ma bi soxna si wala boog bi sëñ Massamba ga ne àdduna juróom-ñaar ñi sëñ Tuubaa àndaloon di dem déqale di laaji Maam Anta Sali turwa ca barab ba magam ca la bokkoon waxoon na tur ya juróom-ñaari tur ya waaye nag fàtte naa ko sëñ Ceer ndogelam nga it maanaam danay nettali ci mbir ma keroog bañ dikkee ba ci ca yoon wax muy xese boo xamante ne am na maanaam ndax tànk yi nga xamante ne moom la sang si dox tey ba mu doxee ba ci yoon wi summi na ay dàllam moom ku tedd gi daal di teg ay tànkam ci ay tepp dëppaat daal di ne mag ñu àndaloon xanaa li ma def day jaaxal leen ñu ne ko waawoon mu ne day kooku day da doon dox ak bokk suñu boom digal ma ne ma barkeelul ci ay teppam ko yaakaar naa kon jéegu yi sang yi kon jógee ca kër gu mag ga ñëw fii kon yaakaar naa kon suñu boom ma leen ci bindal ay tiyaaba bay yu kawe yàlla na am ñu bokk ko maanaa nee na ba ñëwee ba ci barab ba sëñ bi sëgg fa barab boobu ci Mamor ba ab jiir daal di nee nañ ko nee na ñu tuddee ko sëriñam ba Massamba Anta Ceebo xam nga kon la ko jiitu mooy ku ne xam ne sëñ Tuubaa ko tànnaloon woy jur wu jigéen moo ko tànnal moo ko tudd moo ko jàngal sëñ Tuubaa ko léppal yaakaar naa loolu ñi ko am ci sëñ bi yaakaar naa bëriwut moom moomu nga xamante ne noonu la meloon ci ak suufiyankewu bay sax Mbay Dikri nee na Cheikh Moustapha mas na ko laaj ne ko yow mi taxawoon ak sëñ Massamba moom nu mu daa def guddi mu ne ko moom day su guddi gi masaa dem ba xaaj bu ne ci liggéey bi ba sonn daana sujjóot ci dara bi mel ne kuy nelaw bu siggee ne su billahi mina seytaan rajim delluwaat ci liggéey ba Cheikh Moustapha fa ne ko ajab kii man la ajab xam nga ko Cheikh Moustapha di yéem ca noona liggéey yin woowee kooku kon moom kamil li kon yaakaar naa buñ ñu xoolee ca doxam ba nga xamante ne Cheikh Moustapha noonu nga xam ne Cheikh Ahmadou Ndiaye leeral na ko keroog bi ko sëñ bi ci wooyee ngir seereeloo ko màggal gi waaye la tax mu ñëw